mu wax ne ci xadis boo xam ne Sidna Ali moo ko nettali am na ci téere ahadis yu bari mu ne julli mooy lenn loo xam ne ci xeeti jaamu yàlla yi nga am ngërëmul yàlla ci la gën a gaaw te mbokk yi nit defut fii ci kaw suuf lu fi gën gut ngërëmul yàlla yeneen jaamu yàlla yi mu àndal ay ponk yëpp mënees na leen dëxëñ ci biir julli ndax bu dee koor kuy julli du lekk du naan ba muy noppi du xool fu mu warta xool waxuma la lu mu warta xool kuy julli it daa dagg ci waxtoom dara dem defi ko dem julli ci rawatina ci jullik mbooloo mu nuroo lool ak fa nit ñi aja màkk ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom bu dee julli moom kenn dana ko wax seere ñaari baat yi ñaari seere yi tudd ko waaye bu fekkee ne xaamutit buy taaya faw mu tudd ko kon li gën a gaaw ci luy mayee ngërëmul yàlla yonent bi nee na ci julli la ko gis ci la nekk waaye buñ laajoon malaayika yi lu leen gën a bëgg ci kaw suuf si donte amuñu ak tànn ci lu ñuy bëgg a bañ ci ndigal la ñuy wéy la yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yu'maruun teewul buñ leen laajoon lu ngeen bëgg xel yi am yëpp bu fekkee am nañuy xel ba di ko jëfandikoo yëpp day daje si julli yow wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sunnatul anbiya yitam yonent yëpp dañ ko doonante ba agsi ci sallallahu alayhi wa sallam mu di ko defee ci melokaan yi mu koy defee waaye nuurul maarifa it ci julli la gën a gaawe dem ba foo joxañ mu doon foofa loo wax muy noona loo ne wut déet muy déet ba faw yàllaa ko moom waaye da koy maye séddalewu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci julli la gën a gaawe nit am ta waaye mooy cosaan lii tegtale ni kii jullit dëgg la waaye ñaan yàlla mu nangu ci biir julli la gën a gaawe waaye xool ko mu baax ñu jéggal la lépp la am ay dëng-dëng lépp ci julli la gën a gaawe moo tax mu ne ci ab xadiis bu ëllëgee bu yàlla di xool jëfe jaam ñi julli lay njëkk a xool lu tax moo ci gën a dëkk ak nit juróom yoon bis bu set juróom-ñetti fukki at kooko su ca jëlewul la julli am su jëlewul dara mënu ko jële xanaa ku am téeméeri at julli juróom-ñetti fukki at yi su amewut ci julli dara mënu ko jële ci geneen jaamu yàlla waaye it day barkeel yu nit ki am ci wërsëg waaye it gànnaay la ci ku ay noonam wër bu taxawalee julli ñaari rakkaa wala lu ko ëpp fu mu tàllal yàlla loxo mu teg ca waaye it bu lu woon yooyu yëpp it luy tax seytaane fatank mooy coow luy jib loo xam ne mënoo leen a noppiloo te mënoo ko ñàkk dégg te foo gën a dem mu gën a leer ci yow nga gën ko dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy julli noonu lay xatale seytaane ci kaw suuf waaw xatal seytaane ci kaw suuf rek jaroon na ko ndax fekk mi ngi xool kiy julli di ko fuglu fas ko yéene yàqal loolu rek mooy doon yitteem ñeneen mën nañoo profité gaaw def lu baax te du ko yëg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu dencee ci bàmmeel ba Munkar ak Nakiir ñëw di laaj bu julli nga baaxee mooy doon tontu li ci des lépp dañuy daal di rafet njort te nee na it julli képp mooy wéttal wu nit di wéttali ko ci bàmmeelam su fekkee jàppoon na ko ni mu ko war a jàppe fii mooy ñëw léegi di ko seet si mbaa yaa ngi ci jàmm te fekk ci jàmm rek lay nekk yàlla na ci yàlla boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yawmal qiyaama
julli ni muy séqe ak ña doon julli day def ker gu yaatu tiim leen fi ñu mën a jëm yàlla nañu ci yàlla boole bokkit ci li muy waaje bokk ci wàccaayam muy mbaxanaam bu muy sol fu mu jëm ñëpp xàmmee ko waaye nekk it mbubbam mu cher moo xam ne kenn mënta amum njëgam ndax jaayut waaye mooy lamp bi koy leeral it fu mu jëm it julli mooy doon lamp bu leer nañ ñi waaye mooy doon saatir kiiraay li dox digganteem ak sawara it waaye it fonk julli dana tax nit ki bu jéggi siraat mu gaaw te ku jéggi siraat nu mu gën a gaawee ni lay gën a gaawee dugg aljanna yaa nu ci yàlla boole bi yàlla lay wax ak malaayika yi tàgguwu leen waaye dana doon yëgal inni jaa'ilun fil ardi xalifa maa ngi bëgg a yabal ci kaw suuf ku ma fay nekkal daal di joxe nit buñ ko jàppee suñu maam aadama rek mën naa gàtt waaye ku ne na jàppee boppam ni ki yàlla doon yónni ci kaw suuf ba ca malaayika yi tegee baat tag wu leen de da leen doon yëgal rek ñu ne ko atajaalu fiha man yufsidu fiha suuf soosee mbaaru da nga fay mbaaru kii nga fay bëgg a yónni du fa nekke lu dul yàq kese mbaa du ko yàq tey nga ñu fa yónni woon gaaral googu ñu gaaral kàddu suñu borom bi yàlla daf caa ëmbal mer mu metti malaayika yu bari ñenn ña gaaw tuub ñam mere moom yàqule nag ña tuub nag Munkar ak Nakiir mii nga xam ne ñooy laaj nit ñi seeni bàmmeel te la ñu bokk waaye yàlla dana leen bala ma leen a nangul seen tuub da ngeen dem fee am na bëtub seen bu nekk fee ca doon aros ngeen jàpp fa ñëw Jibril mii jiite leen Jibril jiite leen ñaari rakka kon tuub it ga ci gën a gaaw yàlla di ko nangu mooy jàpp ba set dem julli ñaari rakka wala lu ko ëpp waroom xam-xam yi sax nee nañu foofee la jàpp cosaanoo ak jullik mbooloo yàlla nu ko yàlla jàppandara ñun ñëpp as-salaatu tanha anil fahshaa'i wal munkari am na benn boroom xam-xam bu mag bu bind ci ab téeréem nett li ca ne misaalam amoon na daa am ko gisoon soxna si jàmbur da ngay dégg wolof naan yëfi jàmbur june jàmbur ca la ba mu des soxna kooku nag ba mu ko langalee soxna si jàmbur la jël ko witt soxna sa doon ko jub dem wax ko boroom këram ne ko diw fu ma taxaw mu taxaw ngir lan mu ne ko xawma lu tax kay xam na ko mu xam ko mu ne ko ah kay defal ko li mu bëgg ci sart ba mooy nee ko ñëwal rek saa bu sama boroom kër sëlma la julli suba rek gis la nga topp ci ginnaawam ba mu mat weer ak fukki fan waaje it sawar ca lool ndax amul soxla ci julli ci ginnaaw boroom këram bis bu set julli ko suba teel a yow nga xalaatu ko dagg ay nelawam xalaatu ko waaye lim xool rek mooy ni muy fexe ba jot ci ndaw si waaye boroom këram boobu du boroom këru capp-cappal ka ko war a yor la ndax day def saa bu sëlmalee julli suba fa lay toog di waaraate ba jant fenk ku ne ba ndékki fekk leen fa ñu ndékki xëy liggéey waaraate woowu muy waaraate nag dugg ba ñeent fukki fan ya mat jigéen ji ne ko la ñu waxante woon def nga ko kaay ma def la ma waxoon mu ne ko yàlla tere lu sëkk jar la tuma ko ba mu demee wax ko boroom këram ne sadaqallaahu al-aziim
ba yàlla waxee ci alquran ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar kon lu suñu borom wax ku ko dégg ci noppam su doxee tuuti bu guddee fan tuuti rek dana ko gis ña ko dégg loo woon it ñu ci bari danañ mën nañ ca teg seen bët kon am inna salata tanha anil fahshaai wal munkar lu wér la kon ginnaaw bu mu doonee ak jaamu yàlla di waru gar woo xam ne ki koy def du ca jublu lenn lu dul joxe ndigalu suñu borom it saafara la garab buy faj la pakk la buy tee nit dem fañ koy tere di def lañ koy tere yàlla nu yàlla musal ci lu ñuy tere moo tax jullit bi saa su nekk war nay tàggat bakkanam ci julli léeg-léeg ñu ne hayya ala salaati hayya ala falaa ci waxtu woo xam ne nit ki dana ko fekk ci xaala boo xam ne la muy gën a xeemeem ci def ko la muy gën a xeemeem ci dégg mooy kooko noppi ndax da ko yàqali nelaw waaye la muy gën a xeemeem it mooy ñoddiwaat malaan moom sànkoo wala ak guddee tëddam su ko defee li tax nit di war di tàggat bakkanam ci ndigalu suñu borom war rawatina julli mooy lu mu ko gën di def di ko gën di bëgg di ko gën di nangu te saa bu yàlla xoolee ba xam ne jaamam bii xeemam téefam du lenn lu dul jëfe ndigalu suñu borom yàlla daf ko koy jàppandalal lool moo tax mel na mag daa am ku ñëw di ko wan àlluwam ji gudd mu ne ko wax ma ci fànn yi xam-xam yi lan moo ci sa taxasus lan nga ci def taxasus mooy spécialité lu ci sa spécialité mu ne ko fiq de moom mënuma leen a lim waaye fiq ca la mu ne ko fiq daa yaatu di fiq li muy tekki mooy dégg diine rek dégg mu ne ko mu tànn ci julli mu ne ko lu tax nga tànn ci julli mu ne ko julli moom dama ko mokkal ab ateem ay chartam yu koy yàq yuñ ca sib ay ngëneelam ak yoo xam ne boo ko defee mu yàqu mu ne ko yan ak yan la mu lim yépp yi ñuy lim mu ne ko waaw xam nga ko de waaye xam nu ñuy jullee nag nangoo julli moo ko ëpp solo ndax xam ko kese yam ca daanaka sax bañoon koo xam te bañ ko moo ko tane waaye xam ko ba mu nekk sa bopp te nanguwoo ko war ngaa xoolaat sa xol ak sa pas-pas sa diggante sa borom ginnaaw fii saxunu fi lañ fiy jógee lu mu yàgg-yàgg te fa ñuy jëkk a jaar muy frontière ñooñu duñ laaj ku la jur duñ laaj loo doon liggéey duñ laaj loo fi bàyyi woon oto yow daa dugg wala néeg yow dëkkoon waaye sa julli lañu jëkk a xool te jur nga di leen ko wax ndax am naa visa jërëjëf wax ki koy xool baax na ak baaxut lay xool su baaxee mu tàmpanal la nga dugg ci saasi su baaxut nag ñu falsi ko wala nga jël kayitu jàmbur ñu ne la taxawal nee ba ma noppi xool say mbir te buy xool di gis yow sax da nga xam ne bu xoolee gis moo tax gannaaw julli lañu jëkk xool ci frontière boobu te bokk yi ñi ci xam dara ñëpp mënatuñoo nett ña ca xam dara kenn duutu nett gannaaw xame nañ ko noonu nag ku ci yàlla xiirati ba muy julli gannaaw su ko bëggee yàlla jàppale ko ca na fexe ba teewlu ko nam ko war a teewloo waajale ko nam ko war a waajale defe ko nam ko war a defe ndax lu mu ko gën di def di ko gën di man am na ay ndaw yooyu ba ñuy mën a julli booba xamaguñ sax lu julli waaye dañoo dëkk ci kër goo xam ne ay jullikat lañ sëgg ko siggi boobu dañ koy mujj miin ba duñ sa jiwam loolu sax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ne am na fu ko ne toll dee ko woo naa ko kaay su ko defee ginnaaw dañoo nekk ci weeru rajab muy weer wi julli wàcce woon ñu xam ne du weer woo xam ne dañ cay dem ak dikk kese ak di ko waxtaane waaye mbër mi gën a mag te moom la yàlla di njëkk réglé digganteem ak jaamam ñi buñ faatoo nañ bàyyi xel ne loolu du mbir mu ndaw weer wa muy wàcc
rawee na weer yi ci des lu bari yàlla na ko yàlla déggloo te defal ñu xol yu set wicc bañ mën a taataan digle suñu borom yi te su ko xol nangoo jël rek cër yi nangu koo jëf yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina